souvent mën nga jàng pour comprendre lépp mais émotion yi bu nekk dafa am émotion yoo xam ni mooy doon le principal problème yaakaar naa yéen ñi si bëri am nañ problème boobu mooy souvent da ngeen di yàkkamti dugg wala opportunité bi raw leen ngeen koy am lu bëri di cramer seen compte mais avant tout da ngeen defal source de motivation wax leen ne man mii j'ai passé par jaar naa foofu samay première traite dama ko cramé j'ai cramé plusieurs comptes avant bay rentable te sama rentabilité moom yaakaar naa jarul ma koy wax sama gémmiñ buy yem sama gémmiñ man kese bu ngeen demee compte XM ngeen def code trading ngeen def mobile banking ngeen gis mois bi ñaata pourcentage la j'ai fait plus de 63% ci sama capital presque bu fekkoon yor naa $50,000 def naa $25,000 ci mois bi ñeneen ñi may suivre ñëpp même chose la ñuy def vous avez compris donc rentabilité du ci génn kese du produit bi day ñëw taxaw na je suis rentable mais c'est avec des preuves est-ce que yéen a comprendre ba avant tout dama leen wax fan ak fan nga jaar pour être rentable parce que ñëw ma rek rentable j'ai fait presque 2 ans et demi ci trading mais moi j'étais carrément focus focus 2008 j'avais 18 ans liggéey salaire laa doon def di fayeeku 45,000 par mois en 2016 laa ko arrêté je travaille un peu partout 2019 mu ma fekk université virtuelle xam ngeen bu diamndiadio may Manoeuvre journée 2500 journée 2500 je travaille là-bas presque 3 mois benn pas moo changé sama vie suñu dëkkandoo dafa ñëw ne ma kaay ma yóbbu ci benn séminaire première fois deuxième fois mu ñëwaat troisième fois ma dem assister séminaire c'était les investissements là le pétrole bay tout ça investissement yooyu mais à travers ces investissements là déglu naan trading investissement yi yàqu ñu dem des formations son premier dépôt j'ai cramé $30 direct parce que dama toog sama kër déposer $300 def levier fois 25 waxuma la fois 2 fois 3 fois 25 dugg ci position bi même pas une seconde ma def $100 teg ñu yëg ci kaw transfert yi man tekki na c'est fini maintenant suite dana ñëw def benn 60,000 léegi nii non c'est fini ma wàccaatee la cramé waat compte zéro lépp jeex instant boobu dama ne non marché bi gars yi ay sàcc lañ loolu laa leen njëkk a accusé damay gagné xalaatuma ne dama ne lépp baax mais bu ma perte compte bi dama ne c'est fini ñii ay sàcc ba sàcc lañ non defaat ay recherche ma defaat ay recherche gis gars yi gis ne li taxoon na perte dama doon def jël position avec un levier excessif mooy un levier comme ça ñu abal la ñu jox la $100 lebal la $2,000 moo xam ni sa $100 kese mooy perte bu fekkoon $2,000 ngay perte c'est bon mais bu fekkee dañ la lebal $2,000 et que sa $100 kese ngay perte ça veut dire que marché bu bougé sa $100 bu fekkoon da ngay wàcc 100 200 mais bu wàccee $100 compte que 40 donc instant boobu ngay xam ne traité woon na yaa ngi ci loterie casino bi parce que da ngay multiplier say gains da ngay multiplier say pertes léegi ci laa commencé am conscience mais donc côté effet de levier da nga koy dindi teg ko l'argent vite fait non ça n'existe pas léegi nag deuxième problème nga am mooy avec les stop loss loolu yaakaar naa yéen ñu bëri da ngeen koy am mooy da ngay jël position mu nekk en perte de $5 ma ne garaaw xaaral bàyyi ko poussaat stop loss bi dina wàccaat mu dem perte 10 nga poussaat mu perte à 15 nga poussaat ba compte bi grave kenn amu ko fi problème boobu kenn amu ko fi waaw loolu moom ñëpp a koy rencontré parce que c'est émotion boo bañee perte $5 da ngay perte 10
10 da ngay perte 20 boo demee perte 20 da ngay 40 secondes. loolu avant nga dem si man rek j'ai fait presque 6 mois parce que damay répéter même chose damay def tey bu bind sama kayit bi dama koy bàyyi mais le souci naa ne dama koy répéter waat parce que dama mën a contrôler sama émotion te en trading boo nekkee robot rek tu commences à tu vas être rentable loolu mooy lan dama fixé ne damay perte ci position bi 5 mu perte ci position bi $5 teg naa ko xool leneen dem def formation xool sama stratégie donc ba revenir en arrière avant tout ça j'étais un simple manœuvre boo xam ne dama doon liggéey ci chantier virtuel c'est un pas boo xam ne suñu kon la moom ay investissement en ligne tout ça loolu def moom ma permettre ma découvrir monde trading ma découvrir monde trading li ma gën a motiver mooy être indépendant ça veut dire que damay jàng même samay biir perte des fois damay def géej excessif yi nga xam ne nekkuma ci économie sax Sénégal yow génn nga économie Sénégal yaa ngi ci économie boo xam ne c'est des milliards et des milliards de dollars léegi lenn kese mooy possibilité mooy fexe ba être avec les banques parce que dañu ne ci marché financier yi ñun on représente 2%. particulier on représente 2%. léegi gis des ñëpp 80 et quelques % yëpp c'est les banques les instituts financiers ñoom les représentants ça veut dire que ñun mën ñu yegg di benn bougie ci marché ak particulier boo yoroon ay milliards mënoo yegg di benn bougie ci marché li ci des yëpp banque centrale instituts financiers ñoom lay bouger marché léegi nag nan ngay def ba xam ñoo ngi investir intelligemment dañuy xaar au bon moment ñu investir suivre tendance léegi nag tout nouveau le problème en est que ils comprennent pas tout ça xam nga loolu yëpp ñoom li ñuy def mooy dañuy ñëw élargir seen graphique comme ça damay traité ñëw élargir sama graphique de part de là da leen suivre tendance bi banque yi ñoom ñooy yëkkati marché bi ci benn tendance léegi yow nga bëgg ñëw def sell après nga gis ne mu ngi wàcc nga bëgg ñëw def sell fii que le tendance est aussi parce que comprendre nga bon moment yi nga war a jël position ak paire de devises conseil bi ngeen di njëkk a jox mooy il faut pas trader tous les devises da ngeen di tànn devise boo xam ne moom ngeen di trader session asiatique devise bi ngeen di trader session New York ak devise bi ngeen di trader session Londres man ñetti paire lay trader bu ñu ko commencé ci la rentable avant bu ma nekkulee rentable dama daan xëy analyser 15 paires de devises di recherche ay opportunité di créer opportunité sama xel. Aujourd'hui 3 trades maximum 5 bi ñu génn benn trade laa jël 5 bi ñu génn l'autre semaine 2 trades ci góor sell buy zone de demande ak zone de correction dafa laa trade bu ngeen duggee sama historique ci computer bi dañ koy gis direct j'ai pas besoin may trader plus de 5 trades ci journée tant que yaa ngi koy def ci année pour être rentable ça va être difficile enfin sama gars yi ngeen gis est-ce que yéen comprendre tant que yéen a ngi def loolu di trader 1000 devises vous allez pas être rentable pourquoi parce que da ngay dugg ci devise bii bu baax nga dugg ci devise bi gis opportunité jël ko li nga gañoon fii nga perte ko donc journée bi tànnal benn session booy def asiatique ou Londres New York asiatique bis minuit la Londres 7 heures du matin midi 13 heures nga traité ko New York boo ko respecté loo nul tôt ou tard tu vas être rentable ça c'est très clair donc en trading man ñëw ma am ma xaalis feneen trading moom mooy xaalis sama trade yi gën a mag may doo ko débuté ça remonte à $9000 ça c'est possible de $9000 cash ci Gala c'était en crypto-monnaie xam ngeen Gala dama def analyse fondamentale gis ne ñu ngi waaj a génnee seen ay jeux vidéo tey dañuy lancé jeux vidéo yi tey ma dem xool marché bi nekk si zone de demande ma jënd 23000 ba presque 60000 voilà 0,23 0,68 ma def $9000 et ça c'est possible
ci Nasdaq ci Forex et tout. Pourquoi ma ne c'est possible? Avec le Nasdaq, yàggul daal semaine bi ñu génn j'ai des comptes profil. J'ai des comptes bi ma jox ñaata la def? ñu ngi si 4500. 4500 ñaata jours nga ma ko jox? Presque 2 semaines après. 2 semaines. Je me casse pas la tête. Compte bu 100 000 dollars la jëlee jox ma ko. Ma ne ko dinaa la ko gérer. Compte bi mën naa def perte. Non. Musuma ci def benn perte. Lan mooy permettre loolu mooy je suis très patient et très discipliné. benn session laa ciy créé. bu may perte benn yoon damay tëj position bi ma gis leer tëj naa ko. ma gisee lu leer jël naa position bi laa sama TP génn position bi mu ko jëlee pare teg naa affaire yi fële xool leneen du ma nekk def overtrading mooy souvent nga nekk ci marché bi di xool graphique bi di xool graphique da ngay xool graphique bi dootoo gis tendance aussi da ngay gis tendance baissière alors que aussi parce que da ngay passer du temps ci graphique bi du trop parce que comment te target en profil bi ma laal c'est possible de déjà jarul tukki bu la neexee jarul dem fenn di voyager mën nga toog fii di am dollar normal euro comme tout le monde effort bi gars yi di def voilà amuñu information yi moo tax ñuy dem parce que li ngay jàng imagine ngay jàng à l'âge de 7 ans ba combien ba 25 nga def ko université trading boo ci concentré woo 5 ans faire moo def ni nga am tox il y a des opportunités partout comme les profils comme kii nan la def ba acquérir un compte de 100 000 dollars dafa dem ci compte fournisseur jënd fa ñu jox ko compte de 100 000 dollars bu fekkoon na nga dem trading déjà tu as 50 millions booy gérer xaaroo état xaaroo laajoo kenn demoo fenn ne ci trading bi pourquoi c'est possible mooy yow tu es dans un marché financier yoo xam ni li fay rouler par jour ça fait presque 6 000 milliards de dollars yoo xam ne ñu loolu ñëpp mën nañ ci am xaalis ou bien c'est possible mais lan mooy am solo mooy information bi war les jeunes ban information lañ war a am mooy lii lañ war a def moi je pense que trading moom solution la pour jeunesse bi fii Sénégal solution la pourquoi c'est difficile nag au début problème bi mooy jàng bi boo xasee ba commencé comprendre day neex mais li gën a metti mooy être rentable parce que nit ki trading daf lay reflété yow boo yàkkamtee day feeñ boo patient boo amee patience day feeñ parce que c'est vrai personnalité bu fekkee ku bëgg xaalis nga moom doo jóg ci ay loo yu mag du mu la yeggoon 2, 4, 5 reprises boo demee da ngay def ay lots excessifs c'est obligatoire mais boo xasee ba am maîtrise en soi nekk nga ci yoon bi normal parce que li ngay uti euro 2000 dollars par mois 2 semaines 4000 dollars te avec un lot yi damay respecté lot yi mais fekkee sama propre compte am na traite boo xam ni 22 000 dollars cash laa ci def parce que dama prend des lots excessifs ci benn traite ci compte 200 000 dollars c'était my forex ñoom sax ñoom dañ jékki-jékki indi leen problème en Amérique moo tax sama compte yooyu arrêté mais teewul amaat naa yeneen compte mais léegi ici au Sénégal fan nga mën a d'un coup def benn formation même bu dee 1 an la xaw ma liggéey ba ñu fournir le plus de 50 000 dollars fan nga koy amee ou bien liggéey rek ñoo am ay salaire 200 000 te xam ne jamono ji ne pour nga dund normal c'est pas possible nga am sax 200 000 ou 300 000 par mois donc lan moo war a nekk ci xel gars yi liberté financière mais liberté financière bi lenn kese la mooy il faut apprendre jàng bi foog gars yi am nit patience foog gars yi am patience man dama am patience ci loolu parce que j'ai cramé compte yi 200 300 bi ma jékki-jékki jël compte bu 60 et quelques dollars yóbbu ko ba 1900 dollars laa xam ne ah ça va maa ngi commencé. logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaa